sa ano ko yun. May dumadaanan ko kay Nicky Abagad ng konser. Nicky. Koko. Di na Derek. Hindi na ako ifo-fair do sport. Sport bo kay def doso. May koko. May noy ni. Kolo noy ni. May niya ni iska karjago. Le plus grand snapper. Un homme à terre. Un élément à terre. Ki téma ko yé bo xéewul ba bu fi fanane dé ba raté concert dé yéw ré xaru AK ay ki est ce boy bobu japp ko di galay boy malaw ki dañ ko xaar ma yéku dimbali ki dañ ko seuf ba ma yéku dimbali soxoroma nak soxoroma sino bo raté bes bi rek na xaru ki mi ngi noyi dé ki ba xolon noyi bi ñam est ce cardiaque ña soxoroma joga konser bi heure bu jonne yaangi raté ñewal ñu nepp konser bi heure bu jonne jëwuñ dem jogal yaangi saxat dé ak ñëmé bës bërom bës mu réy bi jogal ñaw yow mi est ce que sofu ñu la